mbokk yi koor gi jeex na jullit ñi kontaan nañ mais en même temps on est triste ndax ca koor ga buntu aljanna yëpp dañ ko tijji woon buntu safara yëpp ñu tëj ko seytaane yi ñu téye leen chaque guddi yàlla goreel ay nit safara yàlla moom moo daan noté mooy que ni xéewali ci nekk waaye koor gi jeex na yàlla na borom bi subhaanahu wa taala nangul ñu suñu julleeg suñu koor suñu ñaan yeeg yàlla bu yaakaar tas yàlla bu yaakaar tas ñi ci feebar ñépp yàlla na yàlla yërëm leen waaye ñi gaañ ñépp yàlla na yàlla xare leen aljanna firdawsil aala yàlla na borom subhaanahu wa taala def ñu dëgg-dëgg jullit yàlla na borom subhaanahu wa taala yërëm ñu ñi ci daan julli guddi jeexul dina continuer kon nañu góorgóorlu ba léegi ñi daanul julli koor gi ñu doon góorgóorlu nañu gën a sax ci julli ñi daan def lu baax nañu continuer lu baax ñi ci bëggoon borom subhaanahu wa taala te wane ko nañ ci sax waaye yàlla na yàlla bëgguñ ñun ñëpp yàlla na borom subhaanahu wa taala suturaal ñi ci lu feeñ ak lu nëbbu waaye ñaan yiñ ci ñaan yëpp yàlla na ko yàlla nangoog jàmm yàlla na yàlla nangul ñu yàlla na yàlla yërëm ñu yàlla na yàlla borom subhaanahu wa taala kontaan ci ñun ñëpp waaye di wax ñëpp Eid Mubarak Saïd taqabbal allah minna minkum wa kullu aamin antum bi xayr di leen wax naan wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh